1 milliard 200 kilos la 1000 milliards 200 tonnes de coupure de 10 000 10 000 10 000. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo leen di ziare bu baax a baax yéen a ngi am jàmm te nag vidéo bu doy waar lañ leen indil tey vidéo bu doy waar bu yéeme sax non man tey dama reewu sonn gars yi Ndeye Fatou Ndiaye bu Sen TV la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci 1000 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko moo ngi ko doon wax Ousmane Sonko dana woon am na benn compte boo xam ne gis nañ ci 1000 milliards loolu la wax quoi Ousmane Sonko loolu la Ndeye Fatou Ndiaye nag mu ngi calculer affaire yi. comme si danga ko nar a def ci ay saaku yéenu ko wala nga def ko ci conteneur yéenu ko bu ci buntu banque ba nga wàcc dugal ko fa moom ñoom xel lañ amul quoi pour ñoom kuy def dépôt ay milliards noonu ngay def quoi non dama réewu sonn mais gars yi nañ leen dem seetaani vidéo bi ndànk après ñu déglu li Ndeye Fatou Ndiaye wax bu leen fàtte di abonné nag di like di partager vidéo bi xam ne liggéey bi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk Ndeye Fatou Ndiaye vrai dof la man ku dofee nii man mosuma kaa gis gars yi di la jiñ dof ngay non gars ñu dem seetaani vidéo bi ngeen dégg li Ndeye Fatou Ndiaye wax après ñëwaat. Les 1000 milliards, il y a un ami qui a donné un aperçu si lan mooy 1000 milliards Fatima. 1 milliard de francs CFA en coupure de 10 000 francs maanaam 10 000 10 000 1 milliard li muy pesé mooy 200 kilos mooy ñeenti saako ceebu 50 kilos benn milliard ñeenti saako ceebu 50 kilos. 1000 milliards moom xanaa ay tonnes. léegi 1000 milliards mu yóbbu ñu ci 200 000 kilogrammes 200 000 kilogrammes mu di 200 tonnes ngir transporter valeur 8 milliards ngir transporter ko conteneur 40 pieds la comprendre nga li mu wax 1 milliard 200 kilos la 1000 milliards 200 tonnes de coupure de 10 000 10 000 10 000 léegi nag li ci intéressant mooy su ko premier ministre du Sénégal waxee kon am na ci information supposons dañuy jàpp ne moom li mu wax lu am la mais président de la République nga xam ne c'est le premier collaborateur du premier ministre Fatima su ko premier ministre waxee ne ko am na nit wala ñoom ñu yëgandoo ne am na benn nit ci benn comptam du ay comptam yëpp de ci benn comptam mu denc fa 1000 milliards te mu liggéeyal état parce que du doon privé sûrement ndax bu doon nit privé la moomal ko boppam kenn du ko sañ a wax te na ku liggéey ci état moo ko def président bu bàyyee xaalis boobu mu fanaan ci compte boobu loolu haute trahison la moo tax foofu la wax ji intéressant yi amul tax mu doon haute trahison xaalis Sénégal nga jël ci 1000 milliards ak Sénégal li mu soxla yëpp dem bay lépp 450 milliards ci eurobond war ko fay 7 ans ci durée ci taux boo xam ne ça dépasse les 7%. Sénégal mën a dugg ci coono boobu nit ku liggéeyal réew mi mën fee tibb 1000 milliards denc ko ci benn compte président yi ko te demul jëli ko ñëw dugal ko ci réew mi loolu haute trahison la parce que bés bu ko jëlee ñëw indi ko kenn du ko mere dañ ko naan jërëjëf président ndax 1000 milliards yooyu am na lu ñu ko soxlaa nag quand même suñu budget lan la. suñ budget en nature boo ko xool c'est 5000 et quelques milliards waa 1000 milliards bu duggee 4000 du moom la ñuy war a kon xaar plus recettes yi kon Sénégal du gën a naat. Est-ce que pour payer les bourses des étudiants? Alors Actuellement, il y a des affrontements, on dit qu'il y a des affrontements. waaw mu ngi noonu Ziguinchor entre les étudiants. waaw donc pour man propos premier ministre wala amee sens mooy 1000 milliards ñu mën ko yëg nit mën ko denc te kenn du ko dañ ko war a jëli nous exigeons que le Sénégal ay chercher ces 1000 milliards. parce que loolu alalu Sénégal la nit ku liggéey ci réew mi mun fee denc 1000 milliards yu moomal boppam. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee Ndeye Fatou Ndiaye bu pare déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax léegi nag sama gars yi dama bëgg nag ngeen di abonné en masse képp koo xam ne daal seetaan nga vidéo bi abonné nga yokku ñu doole nga aimé nga partage vidéo bi ci dof yi rek la ñuy wax nag ci dof yi nga xam ne xamuñu lu xew Sénégal boo waxee nit ñoom ñu waxi dof quoi sama gars yi dañuy ñëw ci li Ndeye Fatou Ndiaye wax. Ndeye Fatou Ndiaye nee na
1000 milliards boo ko defee ay 10 000 10 000 ay ñaata tonnes la wax sax man fàtte naa sax ñaata tonnes la wax ne moom lay nee na mën nga si am conteneur u 4 pieds mooy conteneur yu ndaw yi mooy 1000 milliards yi. Ndeye Fatou Ndiaye ñoom dañoo yaakaar ne comme ni ma ko waxee ci premier bi rek ñoom dañoo yaakaar ne ki saa ci 1000 milliards yooyu noonu da koy dugal ci ay saako wala mu dugal ko ci conteneur wala mu dugal ko ci forever fu mu ko mënti dugal da koy yéene ba ci buntu banque ba mu toog mu wàccee dugal si biir banque ba ne day def dépôt loolu benn banque du nangu loolu noonu sax 1 milliard ay millions sax du mot ay milliards sax laa la waaye du mot milliards sax de ay millions rek boo ko yóbboo banque nii xobet liquide gars yi danañ la laajte xaalis fan la jógee ak fan nga ko jëlee ndax mën nga am seede ndax mënoo am seede loolu moom dafa leer ay millions sax boo ko yóbboo dinañ la laaj ndax xaalis bi set na wala setul mais ñi comme si ay dof lañ quoi kan mooy yor milliards yu toll noonu naan da nga koy yéenu yóbbu banque gars yi ci ay compte lañ koy jaarale loolu moom bu yeboo mu leer seen bopp day jaar ci compte bi dugg fii génn fii dugg fee ne ba dugg si benn compte loolu ñi amul xel sax ñi jàngul sax xam nañ loolu noonu amul temps de xaalis boo mënul dugal ci banque waaw gars yi nag Sonko daa wax rek dama yu commencé jóg yaakaar ne affaire yi moom mënul nekk ku nekk di wax te ñoom li ñuy wax dara lañ ci xamul billaay walaay xamuñ ci dara kan moo leen wax sax ne Ousmane Sonko moo leen wax ne banque boobu noonu mu ngi Sénégal wala Ousmane Sonko leeralul ci benn leeral Ousmane Sonko da leen di tuur lëndëm ba pare ñoom ñu nekk fa di kirti kenn dootul gis sa morom ñu nekk foofu di xooloo seen biir di xeex seen biir Ousmane Sonko di liggéey li muy liggéey loolu moom dafa leer sama gars yi boo leen bëggee la Ousmane Sonko di wax ni yëpp leer le 17 affaire yi carte bi foofu la war a leeree su boobaa da ngeen Ousmane Sonko dana leen tegal dossier yi ci biir table ci kaw table bi wax leen ne milliards yaa ngi nii ñii ñoo sàccoon li ñii ñoo sàccoon lee ba ci président Macky Sall sax dañ koy jugé gars yi nañ leen jox Pastef majorité rek xool comme ñiy jéem a weedu Ousmane Sonko nañ leen jox kii rek Pastef majorité incha allah sax da koy am incha allah da koy am opposant bi moom amuñu benn programme amul lenn loo xam ne ñoo ngi koy proposé askan bi ñoom fuñ taxaw fuñ toog Sonko nii Sonko da leen di tuur lëndëm bàyyi leen foofu ñuy gëlëm di jóg ak i daanu mu dem liggéey waxi ay programme affaire yooyu noonu Sonko moo leen gën a bandi moo leen gën a mus moo leen gën a pare moo leen gën a am programme Sénégal moom lañ bëgg loolu moom ñëpp xam nañ ko quoi kon ñoom jarul sax ñuy sonal seen bopp di yàq xaalis wala ñuy dof-doflu seen biir affaire yi moom dafa leer Bougane Gueye Dany nag dégg naa démb libéré nañ ko ma xool nag lu muy campagne ak lan lay wax ak moom instant bi tax daa mel ni telagul dara Tamba dafa tàng jër billaay wallaay mais sama gars bëggee naa leen Ndeye Fatou Ndiaye la woon dofu seen TV bi mooy yaayu dof yi foofu noonu ci seen TV waaw gars yi abonné leen di aimer di like vidéo bi jaay ba ci beneen vidéo sama gars yi ba leen fàtte abonné jaajëf sama